Assalamualaikum mbokk yi ñi ngi fii ci seen spécial Korité tey jii ñi ngi ci supermarché Touba Ndigal Cheikh Khalil ñu dugg xool ko ndànk si biir. maa ngi fii xayra am face que sëñ Mourou Bousso Dieng supermarché Ndigal nag moom la ñu duppee ndigalu sëñ Abdoul Fatah ndax Alaaji Khalil Seck mi fi nekk day as gor di nit ku baax liggéey rek la xam lu mu am nag investir ni ko Sénégal di mbokkum Sénégal di doomi tey ba cekkeen kon nag ñu dugg gis tonton Khalil Seck ànd ak moom ci spécial Korité Touba Belal. bu baax di leen nuyu di leen baalu àq yéen ñëpp ñu ngi fii ci supermarché Touba Ndigal Cheikh Khalil ñu ngi jàkkaarloog moom xawoon na bëggoon yàgg nañ ko bëggoon nag mais yombul woon ci ñun pour ñu gis ko mais tey moom yàlla def na ñu gis ko ak jàmm moo ngi ni jàkkaarloo ak ñoom ci koor gi moom nu liggéey bi demee woon. waaw koor gi de moom xam nga moom ñu ngi sant bu baax sant sëñ Touba bu baax waaw xam nga moom dëkk sëñ Touba bi lépp a xéewale waaw dugg nañ ci jàmm génn nañ ci jàmm ak salaam gis nga ni ngeen ko gisee rek maanaam ñu ngi fii ci liggéey bi waaw tey moom dañuy comme que maanaam dañoo woor weeru koor ba mu jeex waaw tey weer wi jeex maanaam xale yi moom lañ ciy bégal ndax xale yi daal ñoo fi ñëw di jël seen i glace ak seen yooyu daanaka ñoom ñoo fi am yitte tey waaw ñu toog fii rek di bég ak ñoom. waaw projet bi nag loolu la maanaam bëgg nañ ci supermarché yu bëri waaye fi ñu toll nii bii ci dëkk bi bii moo fi amagum waaw am na yeneen tamit yu ñu am waaye yooyu du ci maanaam alimentation ay yeneen genre boutique la waaye bu mel nii maanaam bëgg nañ ci yu bëri bu soobee suñu borom ci barki sëñ Fall. sama jarbaat fii ñu ñëw tey supermarché Ndigal ñu fekk fi gor su baax si spécial Korité ñu fekk fi sunu tonton Khalil Seck day mbokkum Sénégal di asgoor di surtout tey ba cekkeen maamam yu baax ya def lu baax moo tax lu am rek investi ni ko Touba lii nag sëñ Touba moo ko ñaanoon wat bu la alxayraatu min jaatee sitta fi an yafaati xéewal yi nag juróom benn ko ñu ne ñëw ca gàtte wuñ dara ndax li ñu bëgg lépp am na fii en face que sëñ Mourou Bousso Dieng ku ñëw da nga fa fekk Khalil Seck li ñu bëgg lépp nañ fi am te gis nga xale yi tey lu ñu bëgg rek am na fii sëñ Touba andi na fi lépp waaye nag mu jaare ci jàmbaar ji ñuy ñaan mu gën a yaatu ndax am na yéene fu ne mu def ko fa luñ daan tëggaane ci réew yi daan ko tëggaane Ndakaaru tey ji am na. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp fii moom mu ngi en face Expresso kër Sëñ Modou Bousso Dieng si wàllu frigo bi am na ay glace su mel ni ay kalis am na fii ay sim lépp dañ siy am glace moom du fa manqué loo fa bëgg si wàllu glace dañ ko fi fekk soo ñëwee ay wàllu tàllarma lépp dañ ko fi fekk. canette yi façon canette bu nekk am na façon yu nekk ay yu jóge fu nekk canette boo fi bëgg boo ñëwee fi ni nga ko fi fekk bii moom frigo soow la ay soow pur soow yu nekk da nga ko fi fekk màgg sax da nga koy jaay. li ñu bëgg am na fi fromage gruyère saucisson jambon viande hachée lépp am na fi ay pilon sax dañ koy jaay ay KFC lépp ak ay poulet lépp la ñuy jaay waaw si wàllu ndugg bi loo fi bëgg ay mayonnaise lépp am ay Lipton lépp am nañ fi ay ataaya yoo xam ne da ngay ñëw rek tàngal ndox boo tàngalee ndox rek nga sotti mu jeex loo si bëgg lépp da nga ko siy am. livraison gratuite lay doon heure boo ko bëgg heure boo nga koy soxla suñu numéro bi mu ngi si ticket bi 77 461 00 12 boo soo ko defee rek di nga ko jot boo ko jotee rek après moom buñ lañuy woo ñu jox la livraison bi à domicile gratuitement. maanaam daal lépp loo xam ne jigéen ñi soxla ci biir waañ mën na ko amaale pour defar ba mu baax ay saucisson fromage gruyère ay gambas yëpp am na fi daal. ay olive lépp am nañ fi loo fi bëgg rek daf fi am ay qualité yoo xam ne ay qualité rek la waaw yoo xam ne ay qualité la cherul mooy loolu loo si bëgg daal. loo xam ne bëgg na ko rek mën nga koo fekk si fii rek jaratul nga koy wëreeti faneen daal. non soo ko wëreetee feneen sa doo ko am parce que fii li fi am ay qualité la waaw fii mooy supermarché Touba Ndigal face kër Sëñ Modou Bousso Dieng loolu kese leer na face Expresso bi bu la neexee bu nga xamoo kër Sëñ Modou Bousso Dieng face Expresso te ñu bëri xam nañ kër Sëñ Modou Bousso Dieng fii moom loo fi dugg soo fi duggee xanaa boo fi ñàkk dugg romb rek laa fi bañ mais boo fi duggee loo bëgg ni nga fi am waaw si wàllu ndugg wàllu togg wàllu naan lu sedd lu tàng lépp nga fi am. waaw ci supermarché Touba Ndigal Cheikh Khalil nee naa la lépp loo xam ne jigéen da koy soxla rek moo ngi fi am nañ lépp daal su ma cité rek day metti mais nag lépp lu waay soxla rek mën nga dugg sa oto ndànk nga ñëw en face que Sëñ Modou Bousso Dieng boo ñëwee lépp loo soxla rek yaakaar naa sa xol dina sedd. ko waxee rek ni la demee lépp a ngi fi lépp lu ñu daan teggaani mi ngi fii ci supermarché Touba Ndigal Khalil nag
Khalil Seck mii fi nekk des gor wax naa la ko di mbokkum Sénégal lu baax rek a ko ñor te lu mu am rek andi na ko Touba kon nag nuy ñaan sëñ Touba gën a yokk xéwal yi nee naa la mbokkum ñëpp fii nag ku baax ko ne teg na fi tànkam nañ ñaan mu gën a yokk ba yéene ji ñu am ñu mottali ko osa waratuñ ko fenn liñ bëgg lépp am na fi. wane lépp loo xamee ne amoon na fi rek comme ni ma ko waxee woon léegi rek lépp lu waay soxla rek mën ngaa ñëw fii ci supermarché Touba Ndigal Cheikh Khalil ñëw ndànk rek doxantu dugg si biir xool fi yaakaar naa ne lépp lu waay soxla rek mu ngi fi jëratul ngeen koy jëggaane feneen ñëw leen fii ngeen jënd li ngeen soxla yëpp moo gën ngeen di jënd fii en tonton léegi nag mot de la fin looy wax ak sa client yi ak ñi nga xam ne dañ laa sopp. ah macha allah yow li ñu waroon wax yëpp wax nga ko maanaam képp ku lépp lu ñuy bëgg rek jaratul ñuy jéggaani fenn am na fii ci Touba et consommer local ñun waa Touba lañ dañuy bëgg a jënd fii ci waa Touba ndax ñun lu ñu am fii lay yam ci dëkk bi fii lañ koy bokk ak suñuy mbokk waaw loolu rek laa amoon lu ma koy tëjee la. di mbokk ci Khalil nag ñi ko doon laaj rek lan la xam ci Khalil. mbokki Sénégal rawatina mbokki Touba li Olof Njaay naan am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko da koo gën. tey nag ñu ñëw fii ci Touba Ndigal di épicerie bi nga xam ne ni jàkkaarloo kër Sëñ Mor Bousso Dieng nekk koo xamante ne nii ki nga xamante ne nii moo ko moom di Ibrahima Khalil Seck Ibrahima nag di koo xamante ne nii maanaam ku yàgg gëstu la. ndeysaan te xam nga nit di nga jékki-jékki rek dégg dara rek soobu ci. ànd ci dëgg wala boo léegi gàcce dal la ci. te Olof Njaay daane mën a waaxu xam fa nga jëm moo ko dàq. mën a waaxu. xam fa nga jëm moo ko dàq. dégg naa dëgg de. kon nag suñu Ibrahima mii. Khalil waaw. nekk koo xamante ne nii maanaam xam na fa mu jëm xam fa mi teg tànkam. dëgg la lii mu samp ci Touba nag. bokk na li sëñ bi doon ñaan. sëñ bee ko ñaan te jës bu. waaw kon nag ñaanuk sëñ bi. bu ci Khalil mi feeñalee yéeneem. kon day mel ne rek maanaam ñaan ko nangu la. jërëjëf. ba tax na place bii di Touba Ndigal moom. place la boo xamante ne nii. loolu ñu naan kër sëñ Touba dugg taaru. Touba Ndigal waaw Touba Ndigal moom boo duggee rek. waaw ci biir li naan la mu saf ka ko macca ko mën a xam. waaw boo duggee ci biir nag ngay mën a xam li nekk ci biir produit yi baax na ànd naag garanté wóor na maam xam nga léeg-léeg nga dugg ci place sax dafa fekk loo xam day yàqu ngay kii ak yooyu noonu waaye fii amu fi bi bu set ak ñi ngi koy càmbar bi bu set ñi ngi koy saytu di xool ci maanaam lenn loo ne fa mu war a tege dina la fa tege poussière du fa dugg ak set mi ngi ci ak wóor mi ngi ci ak dal mi ngi ci waaw comme li ma doon wax rek naan man waaw xam fa nga jëm ko dàq fii daal ku fi dugg ku ne moom na la wóor ne na sa xel daal te xam ne wax dëgg yàlla kër Sëñ Touba la kër Cheikh Mamadou Fadal la tamit moom mooy ki nga xamante ne nii li ma waxoon rek moom fu mu toog rek ndigal la fay xaar waaw xam nga ndigal ji sëñ Abdou Fata la yaakaar moom sëñ Fallou sëñ Abdou Fata nag moo sanc ndigal moo moom ndigal ab dëkkam xam nga Touba ndigal joojee la ko tuddee sëñ Abdou Fata sëñ Abdou Fata moomu sax danaa la ñettali benn histoire ci moom ba nga xam ne kon place bi sëñ Abdou Fata moom sëñ Fallou da doon def fu mu mën a dem rek ñu ne ko sa ñëw gi fii de Mbàkke neex na ci ñun lool ndax yow de Mbàkke sabaaru bësi nga foo ne bëcc dara ruus fa sëñ Abdou Fata ne sabaaru bësi lañ wax te kuy dem fu mu dem ne fa bëcc dara ruus fa bu yàggee mu jeex wala la ca des du bari mu ne nag lu mu roosal ne roosal les des naa ne ko bëcc ci dëkk bi la fay roose fi kon bëcc sëñ Abdou Fata ji moo feeñ fii tey sëñ Abdou Fata kere ba ñu bi place moo ko ñëw inaugurer boppam ndax taalib même bi moom la yaakaar moom la wóolu moom la doyloo ba place bi mi ngi ko tuddee Touba Ndigal waaw doomu sëñ Fallu nag lu mu garanté moom xanaa waaw kuy ñaan ci barke sëñ Fallu ngay ñaan moo tax waa kër sëñ Touba yëpp ñëw nañ fi waaw waa kër sëñ Touba yëpp ñëw nañ fi ca kaw ca kanam kon jërëjëf kon jërë ngeen jëf dañoo ñëwoon ci spécial Korité bi rek ñëwoon fii ci tonton Khalil mu dalal ñu targalal ñu defal ñu yëpp xamee ne li ñu soxla woon yëpp daal bëggoon ko xam nañ ko di ko jaajëfal bu baax tey nag ki jàpp si yére bi nee naa la man kenn du ma ñëwal maa ñëwal sama bopp maa jàpp ci mbasin bu noir bi laajte sama tuuti jour rek képp ku ko bëgg rek chez Mawale la waa kër Serigne Mbacke Mohamed ki jaar ci maquillage bi gi nag ba tey ñëpp mën maa xool nag muy Khady Bara salon Khady Bara nee naa la képp jigéen ku bëgg sa bopp baax ak sa kanam baax rek dama doxaltu ndànk dem ci ba allié rek Khady Bara moo jàpp si lii kon di leen jaajëfal bu baax ba beneen yoon déwénati incha allah